jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci asalem mbir mu doy waar nag daal di fii xew muy xale bu góor bi nga xamante ni dañu ko faat ci faatin bu doy waar comme niñ waa wasaare bu ñu gisee information dañuy ñëw ba ci ay mbokkam talal leen micro ñu wax ñu naka la demee bu paree jox ñu ay témoignage ci seen doom jooju loolu moo tax ñu ñëw ci kër xale bu góor bi nga xamante ni moom la ñu faat bakkanam ngir mën a jàkkaarloo ak ay mbokkam mën lu jox ay témoignage waaye taxoon tamit ci mbir yooyu naka rek la demee jërëjëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bii di wasaare nii lañ leen ko waxee woon tey jii ñu ngi woon file ci asalem ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom moo fi daal di xew xale bu góor bi nga xamante ni moom la ñu daal di faat ci faatin bu doy waar gannaaw loolu nag ñëw nañu gisee ak ay mbokkam waaye ñoom nee nañu instant yi mënaguñu àddu ci mbir yi ndax dañu am kilifa te kilifa gi ñëwagul nañu bàyyi ba kilifa gi ñëw tombeek li nga xamante ni moo di autopsie bi daal di génn bu ko defee ñu mën a àddu ci mbir yi waaye moom magam bu jigéen jot nañu seqal waxtaan moom nanguwugul feeñ ci écran bi moom nee na rakkam jooju rakk ju baax la dafa demoon voyage daal di ñëw teg ay bagage am ndogal bi dal ko jotul sax yebbi ay bagage am ay atam nag mu ngi toll si 30 jàpp 35 ans loolu la am jot nañ ko laaj ndax am na jabar mais nee na amul jabar amul doom joxe na ay kàddu yu seede yu rafet ci rakkam jooju nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo comme ñun waa wasaare nu ñu koy defee mbir bi xewee rek dañuy ñëw ba ci famille bi nga xamante ni ñoom la concerné ñu tàllal leen micro ñu joxe ay kàddu yu seede waaye tamit ñu joxe ñu ay xibaar ci mbir moomu naka la demee ndax bëgguñu rek jékki-jékki joxe information boo xam ne wóoruñu loolu moo tax bu ñu déggee information dañuy ñëw ba ci famille bi wala ñu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fekkee tàllal leen micro ñoom nag fi mu nekk ni seen xol neexagul mënaguñu àddu ci mbir mi dañuy xaar ba autopsie bi génn tombeek kilifa gi ñëw bu ko defee ñun waa wasaare dinañ fi dellu si tàllal leen micro ñu indi ñu ay leeral ci seen doom jooju nga xam ne moom la ñu faat ci faatin bu doy waar Xalil sama caméraman bi merci beaucoup yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare Xalil sama doom sama caméraman merci beaucoup mën ngeen a bind yéen tamit ndax rey bu bawir gi lan moo ko sabab ndax xol yi moo rafetul wala ranking moo jàpp sénégalais yi yéen mën ngeen a commentaire ci commentaire yi di leen jaajëfal bu baax a baax jox leen rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf